am na keneen ku génn moom it ne yonent bi baayam ak yaayam yëpp safara leen jëm maanaam mi ngi bëgg a ëpp nag waaw yonent bi baayam mi ngi safara comme moom dafa dem safara ñu ubbil ko mu xool gis fa Abdallah baayam a ngi safara ma ne ko ci yonent bi la jëm nag waaw soo ko gisee ñu ne ak bëri xam-xam sikki moom bu gudd te fekk dara xamu ko lu ko neex lay wax waaw bàyyi yonent ma nga safara yàlla moo tay lakk bàyyi yonent loolu nit dina ko te moom xamul fu bàyyam nekk est-ce que moom bàyyam mi ngi safara wala nekk waaye léegi du lijjanti bàyyam fan la nekk moom est-ce que bàyyam a ngi safara wala newul safara loolu waroon ko tere nelaw moom fan lay dugg muy lijjanti duggug safara bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen saam loolu da lay wan ne dafa am ñoo xam ne dañ joxul yonent benn orme même bu fekkee ñu ngi ci diine ci di wax parce que lan moo tax mu ne bàyyi yonent parce que nee na bokkul ci diine moom ku ne ko bokkul ci diine bàyyi yonent fekkewul yonent di woote yaayam fekkewul mu woote lu tax nga bëgg ko lakk safara ak yow nga dugal bàyyi yonent bi safara ban intérêt la amal ban njëriñ la ci war a ñu wax la ko def la waroon a sax nekk lu triste ci yow nga yërëm ko parce que yonent bi yéene wu ko sa way jur waaw parce que borom xam-xam yi nag ñaar dong la ñi baax ak ñu bon am ñoo xam ne dañu cee coow bu bëgg dee ne waaw yonent bi way juram yi comme fekkeewul diine mais ñooñu du ñu jullit kon daan ne safara lay def ñii ne déedéet du dem safara parce que fekkeewu ko engagé wul dara amul responsabilité ci diine ji loolu mën na ko dégg ñooñu ñu ni tuddee ahlu fatra nga xam ne yàlla yónneewul ci ñoom benn ndaw namul ci ñoom dara su ëllëgee yàlla mooy seet ci coobareem mu dugal leen ajal jeex na ñooñu ñu rafet xalaat lañu ñi ci def ne déedéet sammaakumul muslimiina min qablu nga xam ne mooy diine maam Ibrahima nga xam ne avant tey jii moo ñu tuddee woon ay jullit gis nga ay jullit moo leen tuddee woon ne yéen ay njabootu yàlla ngeen ñii ne même bu dul loolu sax yàlla may na yonent baayam ak yaayam yëpp yàlla dekkal na ko ñu gëm diine doon na jam na wax nañ ko fii démb ci tafsir bi ki wax ne yonent moo ne baayam mi ngi safara ki wax loolu xadiisam kenn du ko jël Buxaari yi Muslim ñoo gën a siiw ci muhaddisuun yi ñiy génne xadiis Buxaari yu jëlul ci moom benn xadiis parce que dañ ne kooku dafa mënoon a fàtte trop amul woon mokkal noonu la meloon am sax ñu dem ba wax ne dafa amoon feebaru xel moo tax jinne daf ko mosoon a sadd mu am tuuti problème moo tax yu bëri ci wax yu mu doon indi muy safaanoo ak diine loolu lépp teg nañ ko ci kawam yow nga jël kooku nettali xadiisam dëgëralee ko ñoo xam ne nee nañu bàyyam dem na aljana parce que dugg na ci diine yow nga nangul ki nga xam ne ñëpp jam nañu ko ngir boppam bu feesul ngir xelam mu rëcc yow nga dëgëralee wax jooju ne ah diw nee na yonent bi nee na bàyyam mi ngi safara te ca wet googu am ñu indi xadiis wala ne la soxna Aïcha nee na yonent nee na bàyyam ak yaayam mucc nañu dugg nañu aljana nga dajji waxu soxna Aïcha teg ko lële dem indi waxu Ammaad bi nga xam ne ñu bëri nee nañ bopp bi feesu mais yow li nga yéene yonent lan la lu tax nga gëm bii suufi ak ni soxna Aïcha tollu ci diine bi loolu lu jar a bàyyi xel la ah yonent di yéenewul kenn sa bàyyi sa yaay dem safara moom yitteem yëpp moo doon ummati fu mu taxaw ñaanal na sa baay ñaanal sa yaay ñëpp dugg aljanna yow sa yitte mooy foo taxaw nga convaincre àddina yëpp ne leen yonent bàyyam a ngi safara yàlla moo tey mu lakk te yow ubbi woo bëgg gëm werante doo nga ci am loolu nag dafa yàgg am ci borom xam-xam yi xatta yonti yàlla yusufa wala qad hammat bihi wa hamma biha mais am na ñoo xam ne dañ ne yusufa bi ka ndaw si tàkkoo dafa d'accord te même aaya bi lañ ko layee kat wala qad hammat bihi ndaw si sàkku na yusufa wa hamma biha yusufa sàkku ndaw si ñoom ñaar ñu daje parce que luga bi loolu lay teg ñaarafeet xam-xam te sell te di jox orma yonent ne déedéet wala qad hammat bihi ndaw si sàkku na yusufa wa hamma biha yusufa yitte woo rëcc xoolal ñooñu ñu rafetee xalaat bu mel noonu la nit di am ci kilifaam ci yonentam waaye taxaw di woote te di ngay xeex yëpp di wax di tëb di dal bàyyi ma nga safara moo tay bu leen nu fontoo ëpp leen yàlla yërmande saa waay waroon nga lijjanti sa bàyyi ndax dem na safara am déet moo ëpp solo yoo xam ne lakkal ummahaatu wal aba yàlla daf ko yàgg tànn ci maam ba ci moom su boobaa njëriñu tànn bi ñu doon tànn anam su fekkee yonent yàlla daf ko daan tànnal bu muy jaar di ko tànn ba ci tànn bu mujjee bi mu tànnal ku yées ci doomu aadama yi mais kon logique gu tànn bi lan la woon kon tànn bi amul woon sens kon kay dañu waroon bàyyi rek maam yeeg bàyyi yàlla du leen tànn moom ñu nekk di jaxasoo te yonent mooy xiyaarum min xiyaarin
tànneefu yal nañu yàlla may ñu bokk ci jaam ñi nga xam ne ñoom seen xel dafa nangu di ormal yonent sallallahu alayhi wa sallam